ngeen parewaat nag parewaat ren tey la dimanche. Youssou Ndour ak Super Étoile fas yéene leen ko joxaat ba mu neex ci dimanche eh boy à partir de 21h rek ñëpp toog seen kër ku ne toog sa salon daal di jàkkaarloo bi suma jigéen Ndour accompagné de son Super Étoile. Jimi Mbaye oui Jimi Mbaye yaa ngi pare xalamaala tal gars yi. mais gars yi tey dañ leen di xalamal ba nga xam ne tey dinañ sentir ni. oui Super Étoile lañ leen di gunge vraiment. mais complètement Super Étoile bëgg ñu ngeen wéet. déedéet dañoo bëgg bu ngeen toogee seen kër. happiness maa la ko wax teg ataay ji. waaw bu leen ko fàtte nag ataay confinement oblige mais nag. ah distance yi nañ ko respecté. distance waaw 1 mètre la ñu wax de ah. ñëpp daal di àndandoo ku ne toog sa salon Youssou Ndour jox leen show ànd ak Super Étoile Soado. Hello. yaa ngi pare jox gars yi. Waaw. show bi de ah. ñoo ngi nii. live and direct. live and direct dina yes mi ngi noonu complètement consommable sans danger. waaw comme ni ñu leen ko tàmbali joxe Alaaji Faye ngi di nga Alsane Faye yaa ngi pare mbalaxal gars yi. gis ngeen as li mu teg. waaw gis nga lii. ah. di leen mbalaxal rek mais gars yi bu leen fàttali tey la dimanche ñun ñëpp a toog ci kër toog yi. ci kër yi de. waaw di ko may ñëpp nag. waaw tey moytu nag. waaw tey moytu. ay complètement ah. eh oui tey moytu. Ibou Cissé ko yi nga ko clavier bi. la ilaha illallah Ibou yaa ngi pare jox gars yi affaire bi de. waaw bañ ah. a nañu préparé rek. oui respecté distance yi. complètement raxas loxo yi. complètement raxas loxo yi. raxas loxo yi daal di toog Moustapha Faye ma mbay. yaa ngi pare jox gars yi dimanche bi gis nga de. ni ñun ñëpp Dafa ngo. toog seetaan affaire bi. ba Ouais. pare jël distance daal. waaw Distance. suivre. Tey moytu. affaire yi les autorités yow. Mi ngi noonu. waaw nañ suivre li leen wax. Complètement. C'est ça. Topp ndigalu docteur moytu ay traite. Ah oui, complètement. C'est ça, non? Eh oui. Ah, c'est ça.